ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo lu ma yàgg wax la mooy Ousmane Sonko moo taxaw ci kaw dëgg te dëgg rek ay mujj léegi nag mu des ñi nga xam ne ñoom lañ jox wàllu àtte waxoon naa fi ñi nga xam ne day dañoo tiim ay texte te yoon may leen ñu liir texte yi àtte la ca ne képp ku àtte Ousmane Sonko koy jox dëgg waaye nag léeg-léeg nga dajee juge boo xam ne dana liir texte bi mu doon dëgg ba pare nag mu téen def la ko neex loolu itam day am waaye bu ko defee nag verdict bi ñu jox Ousmane Sonko bëgg nañ ci waaye li ñu ci xaw a jaaxal mooy temps bi nga xam ne dañ ko ciy rey parce que itam su fekkente ne dañoo teg justice ay nit jàng ba pare bëgg na dañuy àtte dëgg xool seen diggante ak yàlla te bi ñu dugg ci mbékk mi itam dañoo waatoon ne li peuple bi bëgg rek la ñuy def te dëgg rek la ñuy àtte yaakaar naa kon mbir mi bu agsee fii am na ci justice yu defut seen liggéey parce que mbir mi warul na agsi fii su loolu jàllee ba noppi itam ñu xool justice yi ñoom itam ay daan yoo xam ne daa war di tegu ci seen kaw ci buñ juumee parce que itam doo mën a jàpp doomi jàmbur nga tëj ko ay weer wala ay semaine wala ay fan wala boog ay at xëy génne ko daan na ko defoo dara te yow dara du la ci fekk loolu lu mën a ñàkk la kon justice président Ousmane Sonko bu jëloon réew mi itam dama koy jëkkat boole ci li ma koy demandé mooy justice yi nañ leen seetal ab daan buy teg ci seen kaw ci buñ juumee su boobaa bala ñoo teg kenn benn daan ba di ko tëj kaso danañ ko waajaat ko danañ ko xool biir ak bitti lañ bët ko bu baax waaye xëy rek daal di téel rek def sa signature jàpp doomi jàmbur tëj léegi nag mu des nag ñi nga xam ne ñoo àtte verdict bi nga xam ne moo féete ci côté Ousmane Sonko Ousmane Sonko naka jekk ci dëgg la taxaw wax naa ba tàyyi ne Ousmane Sonko amut ak jafe-jafe sénégalais yi amut ak jafe-jafe justice waaye Macky Sall la amal jafe-jafe am ci yenn ñoo xam ne itam dañ leen a tudde ay juge ñu ñëw di ko jàppale ci caay-caay googu muy def waaye bu fekkonte ne kenn ku ci nekk dangaa taxaw ci kaw dëgg Ousmane Sonko fee ma toog du fa toog ñi nga xam ne itam ñoo demoon di ko jàpp ji itam nañu xam ne am nañ responsabilité bu rëy ci àq ji nga xam ne amee lañ ko Ousmane Sonko parce que itam du benn këyit boo xam ne dafa wane ne Ousmane Sonko dañ ko war a tëj kaso déedéet Ousmane Sonko deful lu muy defee kaso bànneexu Macky Sall la ànd ak ay juge yu dëng yu ko ca jàppale ngir ñu mën koo teg di ñu ko teg ànd ak loolu lépp nag verdict bi wadd tey ñu ngi koy rafetlu ginnaaw bi ñu ko rafetloo ba pare itam kenn ku ne xam nga ne Macky Sall moom ci kaw maa tay lay taxaw parce que si saaba si fay ba mu joxee verdict mu demee ci côté Ousmane Sonko ne nañ ko delloo ci liste yi lañ waroon a jëkk a def mooy wañaar loxo DGE mu joxe fii si parrainage yi mu jox Ousmane Sonko parce que booy dem conseil constitutionnel yaakaar naa ne dana bokk ci ay fiches yoo xam ne war nga ko mën a yóbbaale léegi nag joxuñu ko ay fiches am kon juge yi waroon nañoo forcer état bu Sénégal ne ko kii kat donte délai bi passé na yi dañ ko war a jox fiches am parce que yéen a ko gàllankooroon ndax yoon joxoon na ko dëgg ba pare léegi nag buñ dikkee ba tey ak fan yi fi rey yépp nag daanaka presque daanaka ñaari weer rey nañ ko temps pour Ousmane Sonko di doog a jot dëggam donte nag ci kaw dëgg la ma sa taxaw léegi nag biñ ko defee ba pare xoolal biñ ne jox nañ ko dëgg xoolal dëkk bi ni mu naayee xoolal nit ñi ni ñu amee mbégte ba nga xam ne nit ñi kat kon liñ doon xaar ci justice mooy li am tey loolu dong lañ ci doon xaar suñ defoon leneen nit xëy na nit ñi danañ mer danañ am lu ñu naqari mais boobaa itam dañu xam ne rek lii la yàlla dogal waaye Macky Sall daal li ma koy wax mooy Ousmane Sonko mii muy jéem a gàllankoor mu bàyyi woon ko mu jàll moo gën a sedd ci moom fuuf Ousmane Sonko yebal keneen koo ko gañe parce que électoralu Sénégal ci loxol Ousmane Sonko la nekk Ousmane Sonko bu fekkante ne Macky Sall def nay kiyam bana di bokk te man li ma yàgg a wax mooy li ma gëm te gëm ko mooy Ousmane Sonko laa gëm ne mooy wutu Macky Sall man loolu laa gëm élection ndax bu fekkente ne dañ ne Ousmane Sonko du bokk te juge yi jox ko dëgg ndax 2024 yooyu ñu bëgg élection am ndax élection dana ko ci mën a am wala déet xam nga loolu mooy question bi wala weer wuñ ko jàpp xëy na sax mën naa am ci 2024 bi waaye weer wuñ ko jàpp ndax élection yi dana ci mën a am wala déet parce que koo xam ne yow siis yi nee na bokkaat te itam amuñu sañ-sañ du ko génnee léegi naka la ñuy defee ba dugalaat ko te xam naa ne Macky Sall moom ak réyam mayu ko mukk nag muy intégré waat Ousmane Sonko ci liste yi mais juge bi wax na dugalaat ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko donte ne si saaba si fay moo wax njëkkoon a wax
waaye itam booba nguuru Sénégal def na li nga xam ne moom moo di appel waaye itam juge bi est-ce que jàppoon itam dogal bi mu jël dana tax ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi jël décision bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle. da ngaa mas a gis Macky Sall maanaam juge yi joxe benn verdict boo xam ne arrangé ko mu appliqué ko wax ma ci benn rek. mais yow da ngaa jàpp ne maanaam bu ma déggee ni nga waxee da ngaa jàpp ne Macky Sall du bàyyi li nga xam ne jamono ji juge bi mu di tey jii jël na ko da ngaa jàpp ne nguurug Sénégal dafay defaat li nga xam ne moom moo di appel pour ñëwaat ci côté ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. waaw loolu laa jàpp xam nga Macky Sall moom ci kaw yi tappale rek lay taxaw. te kenn ku ci nekk xam nga ne respecté wu sax doomu aadama waxuma la ak di respecté justice. li laa xam ne Macky Sall respecté wu doomu aadama mooy. su fekkonte ne respecté na doomu aadama yi. problème yi mu amee Ousmane Sonko du ko cité askanu Sénégal. te problème yi mu amee Ousmane Sonko ñaari at réew mi doxut dafa taxaw benn kii rek. réew mi doxut benn yoon benn jéego réew mi séqewu ko ngir lan mooy Ousmane Sonko mii kat nit ñi dañ koo bëgg. te kat su fekkee mbir mi dama koo jaarale ci yoon moo may wut te bëgguma mu wutuma. dafa xamul ne yàlla dafa pare ci mbir yi ba pare. parce que itam. Macky Sall moom am na ak ndëngte loolu ku ne xam na ko. kenn ku ne xam nga ne ku jubadi la. ndax jubadi kenn ku ne xam nga ne itam téyewu ci loxo bu ma ne ku jubadi la mooy moo ne justice bi. am na ci dossier yoo xam ne maa ci teg sama loxo loolu ku jubadi moo koy wax. day jël jubut mooy bi muy toog daf ne am naa 8 milliards te kenn ku ne xam nga ne liggéeyu ko juróom-ñetti at laa Abdoulaye Wade kon daa bëgg ne at mu ne milliards lañ ca daan fay. xanaa kon joxewut dépasse xanaa kon dawut dimbali kenn kon moom day jël te bu ñu ko teeloon a wax du falu bu soobee yàlla waaye nag comme nëbb na boppam dem ba jot ci siis bi mu doon yóotu daal ne kat léegi nag am na 8 milliards ñuy waxati mu daal ne am na ci dossier yoo xam ne maa ci teg sama loxo ñuy waxati gis nga li xew diggante ak Ousmane Sonko loolu lépp pour intérêt rek waaye bu doon intérêt réew mi li fi yàqu du yàqu problème bi fi nit ñi am duñ ko am te itam jakarta yi nga xam ne saa yu ñu ne dañuy joxe verdict Ousmane Sonko ñu ne bu koy liggéey ñooñu jotewu nag Ousmane Sonko dara jotewuñu ak Macky Sall dara. mais est-ce que jàppoon itam dañoo jàpp ne bu moto yooyu circulé manifestation mën naa am ci côté boo xoolee sax ñoom dañ leen di aay ñu jël li nga xam ne moo di essence est-ce que jàppoon itam maanaam dañuy jàpp ne manifestation mën naa am à tout moment moo tax ñu aay leen ñu daw. waaw léegi xam nga li lay xamal cuune ak sénégalais yi. maanaam cuune ak état bu Sénégal laa bëgg a wax. li lay xamal ak cuune mooy. le premier soin bii jàll. dañoo tere woon kuy jaay gasoil détaillé du loolu lañ aaye woon. pourtant dëkk bi tàkk na fi ñett fan yoo xam ne mënatuñ ko maintenir. kon tere gi lu muy jëriñ. maanaam gis nga tere jakarta yi ngir ñu daw. préfet bi da koy def ngir bëgg lu neex Macky Sall waaye amul benn jeexit boo xam ne dana ko def ci li Sénégal yi bëgg a def. Macky Sall nag bokk na ci aw naqaram mooy. damaa jënd 45 milliards ci ay ngànnaay du samay wax nag ab tubaab ba ko wax. nee naa ba tàyyi bu ko journaliste wax Sénégal yi waxoon ñu jàpp leen. waaye ab tubaab ba ko wax te kenn sañu koo jàpp ndax tubaab yi moom. ay sang leen ci Macky Sall. léegi ginnaaw bi mu defee loolu ba pare. 45 milliards yooyu mu jëndoon ay ngànnaay da koo préparé woon pour xeex Sénégalais yi. ngir lan bëgg a am 3e mandat. ndax boole ñaari xeex mënu ko. 3e mandat ak tëj Ousmane Sonko kenn ku ne xam nga benn bu ci nekk risque la. mu forcé na day tëj Ousmane Sonko Ousmane Sonko bokkoon naa ci ñi gëm ne kenn du ko tëj ci mim réew. ci procès yu ñàkk fayda yi. waaye nag comprendre naa Sénégalais yi ci li yàlla doxale ndax li yàlla def moo gën. Macky Sall la ginnaaw daa jëndoon 45 milliards. léegi nag mu joxe verdict nag Ousmane Sonko dañ koy daan ñaari ati kaso ba pare itam daal di ci même fan yooyu wala ci même jour wala 2e jour bi mu daal ne 18 nañ Pastef la mu bëgg rek mooy xale yi génn ci mbedd mi xeex mu mën a jël ngànnaay yooyu mu jëndoon pour mu bañ a perte jàmmaarloog Sénégalais yi bu ko defee ba pare nag daan na fi mu nekk ak élection xëjatu fi suñ borom nag téye Sénégalais yi. mais est-ce que loolu itam jàpp nga ne weesu na. maanaam ay manifestation mën fay judduwaat itam jàpp nga ne loolu Sénégalais yi mënuñoo dogal boo xam ne maanaam comme jamono ji juge bi jël na li nga xam ne moom moo di dogal ne ñun dugal Ousmane Sonko ci liste. waaw xam nga suñ borom. saa yu bëggee toroxal doomu aadama da koy naaguloo ba mu naagu. Macky Sall feeg demagul ba naagu rek. xëy na loolu du mën a am. parce que bu njëkk ba. ba Sénégalais yi daal ci kawam boobu daa naagu woon parce que booba. bi mu ñëwee dafay fekkoon ay politiciens. mu xool ña nga xam ne seeni at man na juróom-ñaar fukk te mën nañ koo yàqal. mu bind ab décret wala ba mu def benn projet de loi jaarale ko assemblée na ko amati juróom-ñaar fukki at. bu mu bokkati ci élection yi kon écarté na Moustapha Niasse ndax bëggul mu rocceeku di ko opposé waat. écarté na ñeneen ak ñeneen.
léegi bi mu ko defee ba pare ba ci Pape Samba Mboup sax yaakaar naa bokkoon na ci léegi bi mu leen écarté ba noppi dafa xool kat ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ak Diagne Fada ak gaa yu bari mu fexe ba xëcc leen ci boppam kon moo koy waxati kenn du ko waxati dara mu xool journaliste yi ci gën a ñaaw aw làmmiñ mu jël leen taf ci wetam Abdou Latif Coulibaly Souleymane Jules Diop Madiambal Diagne nga xam ne tekki wuñu dara ba ci Cheikh Yérim Seck ñooñu mu jël taf ci wetam yeneen journaliste yu diin yi mu xuppee leen kaso jàpp Pape Alé def ci kaso bi jàpp Pape Ndiaye doonte fi mu ne nii yàqal na boppam sax dugal ci kaso bi jàpp Babacar Touré dugal ci kaso bi ñooñu nga xam ne bokk na ci journaliste yi gën a diiñ mu teg leen coono yooyu yëpp te teg ko fenn lu dul ci politique ba mu paree mu xool sëriñ si nga xam ne mën nañ koo gàllankoor wala am nañ mbooloo mu fexe ba dem seen dëkk ya tabaxal leen ay kër wala boobu mu àggale leen seen i juma dem ci église bi ñoom itam defaral leen lu mel noonu ba mu ko defee ba pare léegi amatut kenn koo xam ne dana ko opposé wu xanaa kon léegi naagu na mu daan ne nag ginnaaw opposant bii moo fi nekk bëgg maa fontoo xaaral léegi ma teg ci kaw lu diis mu def ko Sénégal yi jóg ne ko doo ci dal léegi nag booba dafa naagu woon bi Sénégal yi jógee dal ci kawam nag fam yaakaaroon ne dafay dem wuti ji ndimbal mooy ci kilifa yi nga xam ne da leen a écarté woon ci boppam léegi dem na nag fexe ba kilifa yi dimbali ko ba mu mën a toogaat bi mu toogaatee nag fi mu naagoogut xam nga li mu def nii naagoogut waaye gis nga bu demee ba naagu su boobaa rek bu Sénégalais yi bu yàlla roof ci ñoom ñu war a dal ci kawam parce que nit ki boo nekkee buur bu am yërmande suñ borom day roof ci sa population ñu am xelum ragal la maanaam dañ lay ragal waaye saa yooyu jaayee ak banditisme mu jëmee ko ci sa kaw population su boobaa yàlla day roof ci ñoom aw fit boo ko xoolee ci Firawna da nga ko gis Firawna bi mu tëkk Moussa def na waxaala Moussa wala waxaala Firawna daruni aqtul Moussa walyadu rabbahu inni axaafu an yubaddila diinakum wa an yudhira fil ardi fasaad Firawna kat dafa demoon ba naagu daan ne bàyyi leen ma rek ma rey Moussa mii na ñaan boroomam mi nga xam ne ci la wéeru ci la moom la yaakaar ndax ñii kat ku leen fa bàyyi dañu yàq suuf moom loolu la waxoon te fekk na yëpp